bismillah waaye géej gi doo leen ci wax tribune yéene kaa ne ñeent ci ay nappkat yi waaw daal dina ñuy réeraat nag ci biir géej gi le mardi tali maa la ko wax musiba amatina de kenn daal lañ for ca diwaanu Mbuur gale waaye gis nga Mamadou Ndiaye Boubacar Diouf Daouda Seck Baye Mbaye Ndiaye waaw danoo réer de réew mi ko yéene accident yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy am ci biir géej gi day waaw ci ñetti weer lu tolloog ñeent fukk ak ñetti ci ay doomu aadama day ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun te gis nga ca jamono joojee nga xam ne nag ndaw yaa ngay dee ca biir géej gi day tey suñu kilifa yi lée politique rek enquête yéene kaay ne xoolal ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo seq nag élection locale yooyee waaw ña ngay rayante de mar di tali waaw parce que waxtaan di dialogue bi nga xam ne moo amoon ca sous commission dialogue boobee waxtaan nu ñuy tax la de day dugg ci nopp bi génn ca nopp ba ca des parce que Cheikh Sarr mi nga xam ne nag mi ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar waaw nee na ngir ñu organiser nag élection yooyee liggéey bi daal lu tolloo fukki weer ak benn kon la war a durer way Samba moo Ndiaye Cissé waaw nee na ak élection locale yi ba 2022 day mbir la moo xam ne ni mënu koo nangu te loolee mënta ne de ca fay nee na ak élection yooyu duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg laa la wax très bien ça léegi ko yéene kaay ne élection locale yi de waxtaan ba juboo amul désaccord total kay moom moo am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq ca wàllum date ba parce que nguur gi ci boppam day 2022 la bëgg a jëmale gaay waaye gis nga opposition bi société civile non alignée ñoom dañ ne 2021 rek ñàkk nañ seen xeex bi de mar di tali parce que conseil des ministres de Macky Sall ci boppam daal dinay signé ne élection locale yooyee daxati nañ ko ajati nañ ko de la ilaha illallah laaste organisation élection yooyee Macky Sall la ñoo ma àndal day weeru février 2022 waaw ba tey ñu toog xaar leen le quotidien yéene kaay ne ajati nañ ko de évidence yéene kaay ne waaye opposition bi de nee nañu lu njiit nguur gi ci boppam mooy njaag ca jamono jooje sur quotidien nee na coowal Ousmane Sonko day delluwaat ci assemblée nationale la kalaame bi nga xam ne kon député yi kalaame woon nañu ko ngir ñu nii leen topp bi nga xam ne kon ñu ngi koy topp nag jiital Pastef mi lé l'observateur ne en tout cas coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko day jur na musiba manifestation ay musiba yu rëy parce que lu ëpp ñaari junni ci ñoo xam ne kon nañu doon liggéey ca total ga seen xëy ma aj nañu ko de kaa ñaa nga toog seen kër de mardi taali liggéeykat contractuel yi nga xam ne ñoo nekkoon ca OSA dàq nañ leen la ilaha illallah sur saane la nooy bi day moo do fast track lañ ko indi de top parce que Guy Marius Sagna Assane Diouf Clédor Sène waaw mujj nañ leen ne ci kaso bi day alhamdulilahi rabbil alamin réew mi ko tijéene ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko Pastef te diwaanu gi ñoo nekkee waaw ñoom tamit génnee nañ leen démb ca kaso ba laa la wax Bougane Gueye Dany day ci tribune yéene kaay waaw nee na jàppale bi nga xam ne dama koy jàppale kon Ousmane Sonko bi la pour défendre démocratie bi la parce que gis nga boo leen seetloo coowal suite ba tegoo lañ na ca biir man daal en tout cas musuma cee wax man Bougane Gueye Dany le fond non te ba ma ko seete it da ngeen li ma ko wax day wuy ji wala du wuy ji te tam am naa ci moom confiance moom Ousmane Sonko waaye dara pour éliminer Ousmane Sonko la woon rek Bougane Gueye Dany mooy waxtu samay kàddu de njiital gëm sa bopp tey waaw daal dinay songu attaqué na discours yi nga xam ne kon nañu ko yëkkati nekk ci wàllum xeex diw joolaa la séeréer la tukulóor la olof la ñeng patiti patata waaw Bougane Gueye Dany nee na te loolee nag mi ngi jógee ci ñooñu ak jegeñaale président Macky Sall Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall ci boppam moo war a wax ak jegeñaale ñu lee ci seen discours yooyu nga xam ne lu dangereux la ngir jàmmi réew mi njiital gëm sa bopp tey waaw nee na ay chef de l'opposition yooyu ay mbirum caaxaan la gars yi dañ ñoo bëgg a divertir exclusive yéene kaa ne candidature Ousmane Sonko de 2024 waaw fam jëm Yankhoba Diattara éliminé na Sonko Madior Fall ma ngay téyeer machine 24 heures yéene kaay waaye gis nga nag buur la doomu buur la yooyee waaw dañu ko soxlaatul nag laa la wax alintin na dëgg la gis nga politique bi ci boppam sax léegi amatul sens te Sénégal politique bi dem ay élection sàcc ko ak ay élection jël ay doomu aadama tëj leen ci kaso bi wala politique ay policier di ray ndool gi fi ne loolee ci boppam kon moo war a sensé laa la wax looloy dëgg de yéene kaa gi ne waaye nag gis nga politiciens yi lée nekk ci nguur gi ak opposition bi nañ xam ne danañu jàkkaarloo ak génération ay jeunes yoo xam ne la woon ni na de bu la neexul nga éliminer doy na waar sur saane ak fanweer ak juróom-ñetti milliards yi ñuy laaj Karim Wade noo ne ci créé bi waaw Macky Sall est-ce que mën naa teg loxo nag fukk ak juróom benn oto wu Karim Wade yi lée ndax Karim dañ koo daan maître Moussa Sarr ne kay nguur gi mën naa nangu oto yooyee bu dee ci turu Karim la nu ne waaw maître Moussa Sarr ne waaye nag bu dee oto yooyee dañ koo def ci turu parti démocratique sénégalais day waaw nguur gi mënu koo nangu de parce que PDS ab association bu ñu nangu la ma yoro fay PDS nee na man de xaw ma oto yooyee kan moo ko moom mën nañoo nekk ci turu PDS wala ci turu Abdoulaye Wade wala ci turu Karim Wade Amadou Gueye day membre M2D la ak ñoo lànk waaw nee na mënul nekk de ay baal Karim Wade ak ay Khalifa Sall ak yooyee waaw te ñu continuer nag naan dañoo bëgg a yootu réew xam nga moralement sax loolee mën ta ne lii mën a nekk kay mooy ñu xoolaat seen at bi wala présidence de la république daal di dellu ginnaaw complètement mënuñoo jóg rek ne dañuy voté ab loi ngir Karim Wade kese wala Khalifa Sall kese Amadou Gueye yemu ca
ndaxte tale daf doon ngandalu ak ay yëkkati ay mbagg ak yooyee final nit ñi di leen terroriser waaw waaye boo xoolee ba ci biir day Macky Sall fi mu nekk nii dafa mel ni moo ragal Rama Macky day ragalul day ubbi tribune yéene kaay parce que xale bu jigéen bi day daal dinay woo nag responsable affaire yu Pikine yooyee ne leen xoolaat leen seen image bu baax a baax maanaam seen taxawaay ci kanamu askan wi lée Rama Macky yamu ca dee parce que naqarlu na ñi nga xam ne président Macky Sall kon da leen a wóolu ba pare dañuy daw deuxième waaw coowal Ousmane Sonko li lée dañoo seetlu ne président Macky Sall kon daawee doon lool xale yi ci boppam sax booy xool ñoom ñoo ko doon défendre Rama Macky ne kon nag xale yi ci boppam war nañ leen a bàyyi xel kii bi yéene kaay ne 2024 waaw carte gi day changé de parti réew mi léegi changé na termine yéene kaay ne waxuma la sax diggante 2007 ba 2013 Idrissa Seck li ko fi jot a bàyyi dem seen yoon démissionné waaw waaye mbir maa ngay continuer ba léegi ni la day lii day waxuma la góom la waaye est-ce que seen feebar bi ab docteur de politique mën na koo faj te sax doon nañ yaakaar ne Idrissa Seck ak lañ ko fal ca conseil économique dana tax nag ba nit ñi ko doog ak yooyee waaye ginnaaw ba dara gajaga mi nga xam ni ko tekki na ndoom ba tànkam dem day Déthié Fall ngi ni lée di waaj a créer a parti politique am laa la wax Déthié tam day dem de ñu ne déet ni waay Abdou Aziz Mbodj responsable juridique ci élection yi ci parti réew mi moom it nee na tekki na ndoom ba tànkam la ilaha illallah yéene kaa gi ne en tout cas li wóor mooy Idrissa Seck daal la ñu koy tuumaal moom Sow mooy faalewul kenn kippewul kenn ci responsable yu bëree bëri nag tribune yéene kaa ne waaye mburoog Sow bi moom mbaaru daa mujj safkaani moo ma jaaxal Eli Charles Moreau ci direct news nee na Sénégal gi la nekkul dëkk bu ñuy jaay te nekkul tam dëkk bu ñuy daal yéene kaa gi ne dañu jaxa-jaxatee nag presse su ndar ga jëlee chinois yi dee ngay takk seen i bagage en tout cas Birahim Seck forum civil daal waaw génnee na la fay mitti de ca bël ba Alioune Ndoye day moo lancé woon bravo yo 12 novembre waaw 7 milliards la jar allahu akbar juróomi weer lañ ca teg chinois yi daal di takk seen bagage mu waay kon nag ministre de la pêche war naa indi ay gindi leeral askan wi laa la wax te gis nga bël ba lu tolloo ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ci ay doomu aadama ñoo fa dee allahu akbar octobre 2003 ak léegi yéene kaa ngi ne kon nag mbir moomee dañ koo war a leeral nguur goo xam ni scandale rek waaye scandale lu bël boobee de ak lu mu rëy du gën a rëy scandale pétrole bi déedéet moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji